ليسلم كوس الغوم ولنسقني بها ووسوها بالمسا يا ربي والمربى سلامي بالنسبة. أيها الحضور الكرام، نحييكم جامعة بأحسن تهية على وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ونقدم على التهية للسيد المدير وجميع الحاضرين هنا ابتداء من أولياء التلاميذ إلى تلاميذ جامعهم. وبعد، أنا اسمي الجمكة، تلميذ في الصف الثالث الثانوي أتعلم في هذه المدرسة، وندعو الله أن يفوقنا في هذه المسابقة ويمن علينا بالفوز إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله. أنا اسمي سهنة فاتي بانغورة، تلميذة في الصف الخامس الابتدائي. عليكم السلام. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اسمي صالح جحتي، تلميذ في صف الثاني الثانوي. نيغي نان يالا مو ماي نندام تي بي جوغانتا. السلام عليكم ورحمة الله. مبارك نيو لي نوي دي لن زياره. خاينا مان صاح دو اديو ماي نك في دي بريزانتو نا خمنا في ني بري ñepp xam nañ ma lolou motax mané ñi doon teban tok di bakku nañ xamné jallo de ñewuna ñi doon teban tok di bakku nañ xamné jallo de ñewuna lion bu foras de mongi ku sor ko nakal ko jotna ñalor bu yemé ba bakku xaratilak bu ki boyna reccion nañ motax ñu delsi di bi ñakay ngaf ne kana dakar du saf ñaari yonte duñu recc ci tay gal gi terna te luñ fi jaay na ko jënd xamal len jallo de ñewna te luñ fi bax na ko ngeeri dina len tawqir gi safna dina len yenn yatt ci barle delo len fa ngeen joge de jël len dina len tal tay ñu jootu magas samay kambusul len ku weddi la jall nya jaaron bay mor ak bay sheikh de jël nañ dox len te ñew jël sen wallo jarul qulo ma ngi tewna fa'ulu fi'lan fa'ulu wandelu bama neex ma dor len as-su'al yaqul man mu'assisu 'ilmil basariyat علم البصريات من المؤسس سيانس ان اوبتيك كان موكو فاند كان موكو انفانتي ابن سينا افن السؤال اختياري افن بين هؤلاء الثلاثه ابن الهيثم ابن سينا الرازي 15 سكون ها ايوا 15 سكون ابن الهيثم ابن سينا الرازي ابن سينا ابن سينا الجواب خاطئ ايوا الجواب الصحيح هو ابن الهيثم ابن الهيثم جميل فاطمة بانغرا ايوا فاطمة بانغرا أيوة السؤال لك من هو مؤسس علم الاجتماع علم الاجتماع من المؤسس من هو مؤسس علم الاجتماع اختياري كذلك ام نكتب فرويت اسكو موم لا ابن خلدون ابن بطوطة فرويت ابن خلدون ابن بطوطة تيميكرامي ها بعدا واخ كان لا سي نيات ньоญو فرويت ابن خلدون ابن بطوطة
Ibnu Battuta. Ibnu Battuta al ijabatu khati'ah. Ibnu Khaldun al jawab sahih huwa Ibnu Khaldun. Aywa atali Salih Jakhate ak sa santu nakari. As-su'al yaqul man huwa mu'assisu 'ilmi al-kimiya? Mu'assisu 'ilmi al-kimiya. Kadhalik ikhtiyari. Porej Ibnu Nafis Einstein. Porej Ibnu Nafis Einstein. Karir, karir di soal. 'Ilmu al-kimiya, man al-mu'assis min ha'ula'i ats-salasa? Porej Ibnu Nafis Einstein. Einstein. Einstein al-jawabu khati kadhalik. Al-jawabu sahih huwa Ibnu Nafis. Ibnu Nafis. Jamil at-tali li Muhammad Diallo. As-su'al yaqul man huwa mukhtari'u ar-radio? Radio. Al-mukhtari'u man huwa min ha'ula'i ats-salas kadhalik. Ah, okay. Marconi al-Italy, Giorgio Stephenson al-Inglisi, Fordu al-Americi. Marconi al-Italy, Giorgio Stephenson al-Inglisi, Fordu al-Americi. Muassisu al-Radio, Radio kan moko kerya, Mukhtari Afan, Mukhtari Mukhtari'u ar-radio kan moko kerya afan hawla turi Marconi al-Italy Giorgio Stephenson al-Inglisi Fordu al-Americi moy moy waji nek anglais rek waji nek anglais wow Giorgio Stephenson al-Inglisi wow Inglisi mom non mal asafi laysa hu huwa Marconi al-Ita al-Italy Marconi al-Italy Mal Marconi al Italy jamil ha acha 5 minute ah okay 5 minute bay bo acha is aywa ajumaka as-su'al thani yaqul mal muradu bi ulil azmi mal muradu bi ulil azmi amna ñu ni woy ci yonenti ulul azmi bu ne ulul azmi lan lay tek waxu ñu ñan la lan lay tek wa ñu deglu bok eh ya ñi ci ginnaw waaw ulul azmi buñ ko waxe moy la bil ayo banam moy juroom yonentiyo nga xamantene yalla di leen tegon ay natt te ñu muñon ko ba yalla tegg natt joj waaw ñoo lay ci jublu moy yonenti nga xamni yalla da leen tegon ay natt waaw te ñu muñ ko te ñu muñ ko waaw ba natt ki mom tegg ne buñ leen sax ba yalla teggil leen ko al jawabu sahih yay atali num tunet sa fatimatu bangura ayo as'al yaqul nabiyun ahlaka allahu qaumahu bi rihin sarsarin atiya wa dufina fi hadra mauta bil yaman amna ci yonenti ko yalla ala gon aw nitam ci ngelaw lu met bimu faato timin ñing ko denc ci dekk bu tuddu hadra mauta te mu nek ci Yaman yonenti bobu kan la jahna aywa tabi jahna kon al jawab huwa hud alayhi salam nabiyullah hud Assalamualaikum.
izan al jawab huwa Hud alayhi salam Hud alayhi salam aja as-su'al li salih jahati nabiyun min anbiya illahi faqada malahu thumma waladahu thumma butuliya fi batani fi badanihi bi maradin udal abiyananti ci yonanti yalla yi ñak alalam tek ci tuti ñak domam tek ci tuti yalla natto ko febar bu mette mette metti ta wañi wul lu tol ne de we ci ak gemam ati ban yonanti la aywa tabi jahna kala ayub ha yonenti yalla ayub sahih aywa ati jallo nabiyyu ambatallahu lahu shajaratan min yaqtin arsalahu allahu ila ninawa bil iraq wa huwa an-nabiyul wahidul ladhi amana bihi jami'u qaumihi faman hu abi yonenti go yalla sahalon ak garab gu tudu yaqtin amna jay kat ndokh yu nan moy faftan sayyidina yunus alayhi salatu wassalam ha sayyidina yunus alayhi salatu wassalam ayo sayyidina yunus alayhi salatu wassalam amin wa jallo afan maramukh bi la ngay baye bagn paré buñ koy expliquer pour ñi nga xamné xayna deggu ñu kibé ak yoy motax ha surtout xalé yi ci lañ bok ha jamil al jawabu sahih sayyidina yunus jamil legui dañu jox mbacke ñaari ñu ko sokko wala laj ci biir matal ha wala ko ñaaram wa acce ay wa kon ñu jox mbacke job ñaari question soga continuer acce mbacke as-su'alu awwal yaqul man huwa mukhtari'u khuyutil jiraha mukhtari'u khuyutil jiraha khuyutul jiraha cordon zirizikal ni utiliser buñuy opé rek yu mel non rek la khadrallah wala sama am nga ñatt fi ha a docteur Haiz Arrazi Louis Pasteur Haiz Arrazi Louis Pasteur man minhum ikhtara khuyutal jiraha Haiz Haiz Abu Bakr Ar-Razi wal jawabu sahih izan al ijabatu khati'ah khati'ah al ijabatu khati'ah Abu Bakr Ar-Razi jamil saniyan nabiyun wulida bi babil wa dufina fi falastin wa kana abuhu mushrikan faman huwa ab yonent bu juddo ci dekk bu tuddu babil bim faato ñu denc ko ci dekk bu tuddu falastin pourtant bayam de gëmuton yalla ab yefer la won kan la ci yonenti sayyidina ibrahim alayhi salam al jawab sahih wa akale yow fi acha dawra bi di ñew nak asila yi tanafusi yala ku ñëkëti ku ñëkë yëkëti loxom rek yaw la ni jël legi ñi ñoy wa ñaari hakam yaangi ni han acca legi yeen jumhur bi nak seen yon nekkul ci walu yëkëti bi aywa ku ñëk yëkëti rek ku yëkëti timit fi ma yam duma ko continuer aywa huwa wa ummuhu wa abuhu wa jadduhu wa jaddatuhu wa khaluhu wa khalatuhu min as-sahabati al-ajilla faman hu jallo ay wa ki ab sahabi la bo xamne mom ak yayam ak bayam ak mamam bu goor ak mamam bu jigen
ak yaayam bu ndaw ak bajjenam ñum ñepp ay sahaba lañ ban la ci sahaba wala kan la ci sahaba kan la jallu acca Abdullah ibn Zubair Abdullah ibn Zubair al ijabatu sahiha aywa aina alafa ash-shaykh al-khadim acca bangura acca wa aywa ha bokkat wa wa ñu ne mom dafa yëkëti té égalé won waxna ko sank fofu rek la yam légui hakam bi mu ne mom dotul bok ci ñew kon yow da ngay wacce sa loxo amatulo ak yëkëti sa loxo aywa izan aina alafa ash-shaykhul khadim radiyallahu anhu qasidatahu al-mashhura bi aywa jahate mom aja jahate ko ñame ñet jurbel jurbel jamil ya aja qasidatahu al-mashhura bi jawartu sahe bi jurbel jurbel señ touba qasidatu jawartu ming ko talife jurbel jahate ma day def yefu jahate jahate ate ñu dem ma hiya awwalu ittihadin likurati al-qadam Ajumaka première fédération de football ban deuk la ñeuk amé ban deuk la ñeuk amé hein ban deuk la ñeuk amé wa FIFA la FIFA FIFA wa dañu konné ya néna leen seen yo nekkul ci walu yëkëti bi kan la señ mi première fédération ci football ci aduna bi ban deuk ñoo ñëk créer fédération du football ci aduna bi ban deuk Irigi Allah Job Angleterre Angleterre al jawabu sahih Hein ci da ngeen di deglu ben amna sawtu bi waji ñew ngeen deglu ko ñu wax ki wax kan la li nga xamne ci buñ ko depuis 2012 mooy amone na fi mais gën na la flagrant legi wal séparation de pouvoir wax na ci lu bari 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 ci wax bo xamé ni ajumaka sid lamine nias sid lamine nias al jawabu sahih magistrat yi Sénégal yi yagi am ni ci ko ko xone batam bu ci bo moy waxtu wu politique du ngi ci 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 par de justice on ko boba justice sa par la fenêtre kon lolu combat sautu bi sautul qari ila da ngeen koy deglu ngeen wax kan la encore amon na ci mais gën na nak flagrant legui ci walu séparation de pouvoir waxna ci lu bari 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 ci wax bo xamé ni politique dem na ba nga xamné Bismillahirrahmanirrahim
وأخبرني ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا جلو مطروب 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 الإجابة خاطئة أجا كنن كن نجال عيون الكو كوسي القاري كده من نجال نفي أيون سحسين أجا acha lekon ñu ngi won ci premier dawra bi ñu xol ki ki waaw mo ngi kay wa legi jawla bu ñëk bi do tok ban joxe yewit Baysal Diakhaté amna 10 Mbacké Diop am 20 Aljuma ka am 20 Mohamed Diallo am 20 Soxna Fatou Bangoura kon mom moy xaar ba déwéna ñu tacc ko han comme mom rek mo nekkon jigen gu ñëwé wana bok nan continuer ba mo ki rek Aja. Aywa. Diallo yay tan han. Ci majali. Amna majal Al-Qur'anul Karim. Ak majalul Janna. Yay tan ban la ci laaj. Al-mar'atul muridiya. Amna as-saqafatul 'amma. Legi ya ci tan. Ben bu la neex. القرآن الجنة المرأة المريدية الثقافة العامة القرآن الكريم القرآن الكريم أتل إذن السؤال ما هي السورة التي تبدأ باسم موصول ما هي السورة التي تبدأ باسم موصول أمنا تساري القرآن بكما سيتي أب اسم موصول بن لا كان سيغون دامل نجاحنا أربي جاحنا أتي نينا جاحنا أربي جاحنا أتي جالو بتاي سورة محمد لا الجواب سورة محمد جامع ما هي أول سورة نزلت كاملة ما هي أول سورة نزلت كاملة سورة المدثر سورة المدثر الجواب صحيح كم مرة ورد ذكر مكة في القرآن الكريم مرة واحدة مرة واحدة الجواب خاطئ خاطئ مرتين مرة بلفظ مكة ومرة بلفظ بكة خالن إذن الحكم يقول الجواب صحيح wa da ngay ni taylu nak ya job asawratu kafiya bok wala acha isan al jawab sahih jallo aywa as-su'al rabi' ayatun azimatun fil qur'anil karim man qara'aha fi dubri kulli salati lam yahul bainahu wa bain dukhulil janna illa al maut fama hiya hadhihi al ayah
wa aywa ayatul kursi ayatul kursi al jawab sahih acha mbake ñok am nga al janna al mar'atul muridiyya at thaqafatul amma ñat la wala ñat han ñat fi dess wa al janna al mar'atul muridiyya at thaqafa amma bawu la aljana rek wa ci jame aywa idan su'al awal ma a'la darajatil janna ya job ma a'la darajatil janna ma a'la darajatil janna kompan place wala ha a'la darajatil janna bi gëna kawé aduna bi gëna firdaws al firdaws al jawab sahih ما أعلى مقام في الفردوس الأعلى أعلى مقام في الفردوس اللهم صل على سيدنا محمد وسيلة أيوة مقام الوسيلة أيوة. الجواب صحيح من أيوة ما أشجار الجنة كلها أشجار الجنة أيوة نعم أمن سيدة المنتهى أمن سيدة المنتهى أمن جنة الخلد أمن الخلد سجدة الخلد amna sajarat khuldi amna touba amna touba al jawab sahih man awwalu man yadkhulu al jannata awwalu man yadkhulu al janna man huwa awwalu man yadkhulu al janna man huwa adam awwalu man yadkhulu al janna adam al jawab khati sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ajuma acha ajuma ay ñaar mo la déssé al mar'atul muridiyya thaqafa amma acha tanu ci ben mu gaaw al mar'atul muridiyya ath-thaqafatul amma ath-thaqafatul amma acha maddin al jawab as-su'al al-awwal maddin al-akthar intisharan fi afriqiya الدين الاكثر انتشارا في افريقيا دين بي اوب تي افريك بان لا الاسلام ها الاسلام الاسلام الجواب صحيح اول من اكتشف الكهرباء اول من اكتشف الكهرباء من هو كوران كيكو نيك ديكوفرير كان لا اختياري ها كيكو نيك ديكوفرير كان لا amna ko tuddu Talis ak Bernard ak Volta kan la ci Talis Bernard Volta Talis Talis al jawab sahih aw su'al salis fi ahdi man hadatha al khilafat ad damiya bayna Senegal wa Mauritania amona ay xex yu amone digeunte Senegal ak Mauritania ci ban ayu president la amone ci president sénégalais yi Abdou Diouf fi hadi kham Abdou Diouf al jawab sahih ay ma huwa an an nahru al akthar ardan fi al alam an nahru al akthar ardan fi al alam dakh bi gëna yaatu ci aduna bi ban la bi gëna yaatu nahru nil ma al asaf nahru al amazon nahru al amazon هذا هو الجواب الصحيح انت وا كون جاخه تيو المراه المريديه nga moma buñ julé ba ñew ñu laaj han ñu laaj koko wa acce kon mu ga jaxate min allazina kanu yakhdimuna ash-shaykh al-khadim fi darihi bi njarem imra'atun kanat mas'ulatan an babin nisa amone ben jigen ci ñi topone señ bi ci jamono yim nekké ci ndiarém soxna sosu mo don
fété wo buntu ye jigen ñi di jaar masalan mo doon bëkk neek bu jigen ba doon fété wo walum jigen ñi ci gatal 15 won nga am nak kan la xamoko de xamoko soxna awasar la soxna awasar atia saniyan qala shaykh muhammadul amin job ad-dagani qad katabat bi yadiha masahifa tu'addu khamsatan tura ka'arifa man al-katiba huna qad katabat bi yadiha masahifa tu'addu khamsatan tura ka'arifa sohna may kubra sohna may kubra sohna may kubra al-jawabu khati sohna fatuti job waldatu ash-shaykh muhammadul murtada man hiya walidatu صاحب الفضيلة الشيخ محمد المنتقى حفظه الله ورعاه من هي والدته وجورو سيغ منتقى و جيجين كان لا خاموكو ا برنا انها اختها دي اختك عفوا سخنا مام بنت جاخاته ايوا من اول من حفظت كتاب الله من بنات الشيخ الخديم ñari ñeuk soxna may kubra moktal alquran soxna may kubra soxna may kubra ñaar acca soxna may kubra ak kan soxna fat jëm mbacke soxna fat jëm mbacke soxna may kubra sahih mais soxna job mbacke khatia soxna soxna job mbacke hiyal hiya sahih ha ay soxna job mbacke ak soxna may kubra izan al asila kulaha ay wa après kon buñu julé ba paré ñu kon Ya asnif ko salawi wal nasri